kon loolu mooy déggin wi suufi yuy déggoon am na ci ku def ay bayit di wax ni laa taxdaanna li maxluqin ala tamain fa inna dalika naqsun minka fi ddiini bul toroxlul mukk mbindeef ngir xemeem goo xemeem ci moom dara ndax loolu dafay mànkil diine daa cee teg ni wastaxni bi diini an dunyal muluuki kama staxnal muluuku bi dunyaahum an diini na nga doyloo diine bàyyil fi buuri àdduna yi seen àdduna na buuri àdduna yi doyloo àdduna ba soxlawuñ dara ci sa diine ji na nga fexe ba yow itam doyloo sa diine ji ba seen àdduna boobee bu leen ci soxla dara daal cee teg ni inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min albariyati miskiinu mi miskiini mu ni lépp looy yaakaar ci mbindeef yi ak di ko mébét yi ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la baayam la yaakaar te baayam it tanewu ko tawxiid boobu moom mooy bi al Cheikhul Xadim déggoon jëfandikoo ko dëppi mu wàcce ci kaw suuf kenn mësu koo nettalil mbaa mësuñoo dégg ci moom mbaa ñu xam ci moom mukk ni soxlaal na mbindeef dara lu dul xam-xam bi muy xamee boroomam li muy sàkku ci xam-xam déggante ak boroomam lañ xam ci lu mas a ittewoo ci nit waaye leneen mësuñ koo xam ci moom ci lu mu ittewoo ci nit mësuñoo gis mu ittewoo mbindeef ci lu dul mbindeef mu koy tegtal yàlla ba ci buuri àdduna yi gis-gis bi mu amoon ci ñoom mooy luñ nuru ñu am kàttan rek ñu néew doole lañu kon xam gum xam ni ñu néew doole lañ seen mbiri bopp sax tëna leen moo taxoon xalaatul di fab ay mbiram di leen ko wéer moom gis-gis boobu la amoon ci buuri àddina yi moo waral jamono bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ñu jox ko ñu xalaatal ko ni ko danga waroon a gise ak buur bi ngir fi sa baay féete woon ci wàllu doon ab àttekatam nga féete fa buñ demee ba gis loo xam ni dañ koo war a woy nga woyal ko mu xam le ni rus naa yëkkati sama xalima gi jëme ko ci kenn ku dul yàlla mbaa ab yonentam ca la waxe xasida gu yéeme googu muy xaaloo liyarkan li abwaabi salaatini mu ni ñi ngi may wax ne ma jàngal jëm ci bunti buur yi taxus jawa isa toox nii kullama xiini boo ko defee de da nga am ay may yoo xam ne dana la doy ci waxtu wu ne waaye mu ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi man leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini gërëm loowu ma dara lu dul xam-xam ak diine daal ca teg ni anne ufawidu ahwaali liman ajazu an haali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni lottu nañu ci seen mbir bopp kem lottug miskin yi aw kayfa yabaasu ni hubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayaatini wala bëgg pañatum adduna nan la may yóbboo ci may dëkk ak ñoo xam ni seeni kër dëru seytaane yi la ab làkk la ngir seytaane yi ñu di ko bàggante noonu mu daan doxee loolu it la jàngaloon mboolem ay taalibam jikko jooju it la leen daan yare ndax sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci Minanul Baaxil Xadim ni sëriñ Daru Asan Njaay wax na ko ni ko diir bu ma jébbaloo ci sëriñ Tuubaa ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru njariñul boppam lu may digal rek ak jaamu yàlla lay doon ca laa xamee ni kon yoonu murit ak jaamu yàlla lay tekki ndax nee na ba ma jébbaloo ci moom ak tey musuma dégg mu digal ma luy nuru ni njariñul boppam moo ci nekk lu ma digal rek bu ma ko xoolee ak jaamu yàlla lay doon ma xamee ca ni kon yoonu murit mooy ak jaamu yàlla rek Sëriñ Tuubaa danañ jànge ci moom ak dëggu dafay lu am solo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax te mbaax mooy yóbbu nit aljanna wax nañ nit du dañ mukk di dëggu di nattale ak dëgg ba danañ ko mujj bind fa yàlla mu doon fa siddiq jàppe ko siddiq te lépp lu mu waxati ñu dugal ko ca
ñu dugal ko ca carnet dëgg ba bu doonoon njuumte sax njuumte dañ koy jàppee dugal ko ca carnet dëgg ba waaye daan moytandikuloo fen mu ni fen na ngeen koy moytu ndax fen dafa yóbbu nit ci ak kàccoore te kàccoor dafa yóbbu nit sawara nit it du dañ di nattale ay fen ba sunu borom bind ko mu doon kazaab nga xam ni lu mu waxati bu waxee dëgg sax dañuy jàpp ne dafa juum wax dëgg waaye dafa jubloon fen Sëriñ Tuubaa ñu di ci jànge ak dëggu mu doon misaalum dëgg ci kaw suuf xam ngeen ni dëgg ci la asamaan ak suuf taxaw dëggu ci wax dëggal ay waxam moom Sëriñ Tuubaa moo sabab ñu génnee ko yóbbu ko Gabon mu am fa juróom-ñaari at dëggu gum dëggu lépp luy nuru jafe-jafe bu ko gaar ci dundub addunaam la ak dëggu gum dëggu moo ko sabab ndax bañoon na lu dul noona wax lu dul noona bañoon na ko ba àgg ci li ñuy tuddee at taqiya ci diine nga xam ne diine nangu na buñ la naree bundu xataal mbaa ñu nar a jël sa bakkan ci wax loola nàngam te nga xam ne loolu du ak dëgg nga diine may na la nga wax ko ci saw làmmiñ tam bañ a àgg ci sa xol nga xam ne nit ki buñ ko naree rey ci ni ko weddil mën naa wax ña koy weddiloo ni leen weddi naa wax ko ci aw làmmiñam te agul ci ab xolam du ko wàññi dara waaye ba ci loolu sax Sëriñ Tuubaa daf ko moytu woon moom rus na di yëkkati kàddoom di wax lu dul noona ak doonte faatu bakkan moo ko cay fekk ndax la muy xool diggante ak boroomam moo ëpp ci moom ab dund moo gën a foor ci moom dund te dund nit ki lu mu jaayee ab dundam rek loola foor na ci moom moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko yóbbu ko Gabon mboolem bu nu xataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw ak donte indi na la luy niru aw yiw rek lay indi ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam woo ay du aw ay waaye fenit du indi lu dul aw ay donte aw yiw la indi ci li ñuy gis ci kaw wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam yiw woowee du aw yiw kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu loolu mooy dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa war koo jànge ci ay melokaanam war koo jànge ci ak gëmam yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko wa'lam annama asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axta'aka lam yakun li yusibaka nit ki bu ak ngëmam àggee ci mu xam ne lépp lu ko jot yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk a jot dana sax ci ak dëgg jéem a wér ci lim nekk nit ki bu xamee ni lu ko mooy yàllaa bindoon ni lii du ko dal waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko bu fekkee tawhid boobu nekk na ci moom mu gëmee ko noonu dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daane yàlla mën ko ci fekk ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ ko war a jàng ci moom muy dëggu googu